بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokk jullit yi ñu ngi dellu di santaat yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain ñaan yàlla subhaanahu wa taala doolu ñu xéewal doolu ñu sutura doolu ñu jàmm waaye di nuyu suñuy mbokki jullit ak fuñ mënti nekk rawatina suñu mbokki jullit yi nga xam ni ñoo nekk ci Laaye Biir TV ñoo nekk ci Laayante Biir TV ñu ngi leen di ñaanal yàlla subhaanahu wa taala dolli leen ndimbal yàlla dolli leen man-man yàlla nangul leen seeni jéego tey ñu ngi ci sunu ñaareelu dars ci al usulu althalatha allati yajibu ala al abdi macrifatuha téere bi nga xam ni Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko taalif muy jàngale tawxiid jaaroon nañ ci ngëneelu tawxiid ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci jot a jàngale tey fa ñu yemoon lañuy sof daal di continuer borom téere bi dafa waxoon ni war na ci ñun ñu jàng ñeenti masala ñun jullit te buñ xoolee alquran ba alquran jeex alquran génnul ñeenti masala yooyu alquran génnul ñeenti masala yooyu te dina leer ci kanam mooy saar yu muy indi al ilmu maarifatullah maarifatu nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam maarifatu diinil islaam bil adilla su ma juumul ñu ngi yemoon ci maarifatu diinil islaam bil adilla mooy xam diiney lislaam mais li mu wax bil adilla dafa am solo bil adilla ci ay preuve gis nga lislaam di diiney kenn diiney yàlla la loo ciy wax na fekk yàlla moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ndax yàlla li muy wax moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax soo jëfandikoo wax yonent bi jëfandikoo nga wax yàlla soo jëfandikoo wax yàlla jëfandikoo ko nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax seen wax du wuute ndax moom la tànn ba yónni ko ci diine gi waaye lépp lu la nit di wax ci diine ni yàllaa ko wax na la indil preuve maarifatu diinil islaam bil adilla yàlla dafa digle ñu jàng fan la ko yàlla wax dafa war a leer de yàlla dafa digle ñuy julli fajar fan la ko yàlla wax dafa war a leer de yàlla dafa digle ñuy jaamu ñu koy jaamu yàlla dafa digle ñuy woor yàlla dafa digle ñu aj màkk yàlla dafa digle ñuy julli fan la ko yàlla wax boo demee ci alquran di nga ko fekk wala nga dem ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nga ko fekk kon maarifatu diinil islaam bil adilla lislaam amul lu ci amul dalil déedéet amul lenn lu ñu lay wax ci lislaam ñun la yàlla moo ko wax wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te fekk amul dalil loolu amul mënul nekk sax looloo tax lislaam riche wala bokk na ci li tax lislaam riche mooy yow amoo sañ-sañu ñëw rek wax déedéet amoo sañ-sañu ñëw rek wax li ngay wax day fekk yàllaa ko wax wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko moo tax waxkat ba nee na al ilmu qaala allahu qaala rasuluhu wa ma daaka waswaasun min ash-shaytaan gis nga diine boo ci génnee yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xam nga la cay des mooy lan waswasa képp kuy wax ci diine sa wax ji jëlewoo ko ci wax yàlla wala jëlewoo ko ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow waxaloo diine de leneen ngay waxal
nit nag mën naa toog bu boo diine ni ci turu diine lay wax fekk boppam lay waxal wala askanam lay waxal. kon maarifatu diinil islaam bil adilla, nga xam lislaam mooy lan. islaam mooy wal istislaamu lillah, mooy nga jébbalu yàlla subhanahu wa taala. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla tànn ñu woote ci diine ji. waaw ba ca topp mooy ban al amalu bihi, al ilmu al amal, mooy nga jëfe ko. soo xamee ba pare nga jëfee li nga xam. ba ca topp mooy ban ad daawatu ilayhi, al ilmu al amal ad daawatu ilayhi, xamle woote ci. loolu moo nekkoon yoonu yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. yàlla wax na ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko qul haadihi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. lii mooy sama yoon ci laay woote. ala basira mooy ci xam-xam. ala basiratin ana wa man ittaba'ani. ana wa man ittaba'ani mooy ci dama koy jëfandikoo. ad'u ila allah mooy ad-da'watu ilayhi. ala basira al amal al ilmu. ana wa man ittaba'ani man ci laa nekk. haadihi sabili al amalu bi. loolu moo nekk yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ñoom ñëpp seen rôle. al ilmu al amalu bi. yàlla wax na ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun. xam ba pare jëfewoo loola yàlla ciy teg daan ki xam. daan bi yàlla subhaanahu wa taala di teg ki xam te jëfewul moo gën a diis daan bi yàlla subhaanahu wa taala di teg ki nga xamante ni xamul ba pare def. xam bu jàllee jëfi moo ci topp. al ilmu al amalu ad daawatu ilayhi. xam-xam balaa nga koy am mën naa am ay coono de. kon al ilmu xam-xam. xam-xam buñ ko waxee jaaroon nañ ci das bale paase mooy ni ñuy xamee yàlla subhanahu wa taala, xam diine, xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam diine lislaam. loolu lépp ci xam-xam la bokk. waaye bu ñu xamee pare xam-xam pour am ko coono la laaj. xam-xam pour jàng ko am xam-xam coono la laaj de. bari nelaw taxut am xam-xam. bëgg lu yomb taxut am xam-xam. muus bari tappale taxut am xam-xam. xam-xam coono bu rëy nga ciy def pour am ko yàlla dimbali la nga am ko yombul de. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy njett naan ko iqra jàngal. xam nga loolu woyeful de, mënoon naa tëdd ca lalam ngelaw li di ko ëpp xam-xam bi ñëw ci moom mu yomb lool. waaye dañ koo njett fa ghattani la wax. waaw xam-xam nag ni mu amee ay coono pour nit ki xam ko, waaye tamit boo ci jugee jëfi ko tamit dafa am lu mu laaj de. jëfi sa xam-xam dafa am lu mu laaj de. nekkul lu yomb de. nit ki mën naa am xam-xam bañ ni kii moo fi raw wala ci ñi fi raw la bokk, waaye jëfe gi bu teewee laa ilaha illallah bu jëfee rek nga ni déedéet. jëfe gi tamit dafa laaj mbir dëgg al amalu bi. ñu bari ñi ñuy ayibal di leen xeeb xewewuñ leen dara, xeebuñ leen ñàkk xam-xam de, seen jëf lañ xeeb. lu tax dañoo xam ba pare daal di jëf leneen. kon al ilmu al amalu bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëkku na tëkku bu metti ñi nga xamante ni dañoo xam ba pare di jëf leneen lu wuuteeg seen xam-xam. atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taaqiluun. ngeen di digle lu baax di tere lu bon ba pare fàtte seen bopp. waaw du ngeen am xelu, du ngeen bàyyi xel ci loolu.
loolu ak ndox la lu xel de kon al ilmu al amalu moo ci topp soo demee bu bëgg a jàng xamal ni boo jàngee pare li ci topp mooy jëfe ko waaye jàng moo xam ne doo ko jëfe jërul nga koy jàng di déglu waxtaan boo xam ne pare woo pour jël ko jërul déglu jàng xadis boo xam ne pare woo pour jëfe ko jërul jàng déedéet amul la njariñ ba loraange la lay indi ndax ëllëg si biir yàlla mën na laa wax ne la yow xamoon nga lii de nga ne ko waaw mu ne lu tax jëfe woo ko mu tee ki nga xam ne moom xamul te yàlla dañu woon wa maa kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula kon ni ngay góorgóorloo ci am xam-xam góorgóorlu nu ko raw ci jëfe loolu ad-da'watu ilayhi loolu tamit beneen coono la woote ci xam nga ni lii moo baax yaa ngi ci yaa ngi ci waaye doo ci yam de danga ciy woote masalan dañoo noddu fajar nga jóg waaj pour dem jàkk ja daal di yee waa kër gi pour ñu war a julli ci léeg-léeg nga yee keneen mun la yow lu tax nga may yee lu soyoon ci man sooy jaamu yàlla doo dem jaamu yàlla sa bopp ma yeewati de léeg-léeg nga dégg ci kàddu ku naqari yaa ma gën a ragal yàlla yaa ma nàngam déedéet ad daawatu ilayhi il faut nga woote ci moo tax lam ca teg mooy as-sabru ala al ada fiihi yonent bi li mu jànkuwanteel ci ay coono yëpp dara waralu ko mooy da doon woote rek woote gi mu doon woote coono yi mu jànkuwanteel li ci ëpp looloo ko sabab waaye bu noppi woon gëm lim gëm noppi toog ci néegam coono yi yëpp mën na koo bañ a jànkuwanteel as-sabru ala al ada fii bi ñëpp ko mën nag boo amee xam-xam jëfe ko danga ciy woote sa kémti laay kàttan tekkul ni da ngay jàng ba doon doctorat wala nga jàng ba doon ab ustaas wala nga jàng ba taalif ay téere doo ko woote déedéet faatiha mokkal nga ko jéem koo jàngal keneen xam nga nuñ koy firee jéem koo wax keneen xam nga ni lii lu baax la jéem koo laay biir keneen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla subhanahu wa taala daf ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar xeet wi gën ci xeet yi mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li tax ñu gën mooy dañuy digle lu baax di tere lu bon yow am nga ñaar yu baax yoo xam te li nga xam ëpp na ñaar yu baax jéem koo xamal ñeneen loolu boo ko defee rek yaa ngi woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon man dalla ala xayrin ka faa'ilihi soo tegtalee lu baax ba nit def ko yow dafa dangaa mel ni ki def li mu am ci lu baax loolu ngay am ki def li mu am ci lu baax loolu ngay am kon woote ajuwul yaay imaam bi wala ajuwul yaay kilifa gi wala ajuwul yaay boroom xam-xam bi li nga am xam-xam kas néew woote ci fi sa xam-xam toll woote ci bul ni damay jàng ba am xam-xam ba doon boroom xam-xam bu mag doo ko woote déedéet waaye tamit as-sabru ala al ada fiihi yàlla cay fekk nga muñ ko yonent bi yàlla subhaanahu wa taala dafa waxoon wa anzir ashirataka al aqrabin say jege ñaale waar leen boo demee bay woote ñi la gën a sës ngay commencé ci ñoom di leen waar di leen fàttali yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na te léeg-léeg jafe-jafe yi gën a rëy foofu lay commencé te mun la kañ nga fi juddu da nga wane da nga am xam-xam da nga wane da ngaa am borom da ngaa nekk nangam loolu lépp da nga koy muñ as-sabru ala al ada fiihi ndax am na ñeneen ñu fi jaaroon ñoo xamante ne dañ doon jàng alxuraan ñu pes leen seen nopp bi di génne deret lu leen ko yóbbee mooy liñ gëmoon lañ doon fësal kon yow loo ci dund rek xamal ne am na ñu dund lu gën a piire ci loola jox naa la sànq ci misaal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ammar ibn Yaasir yaayam dañ koo faat lu tax mooy dafa gëm lislaam di ko dund sàkku xam-xam dafa am ay coona jëfi xam-xam dafa am ay coona woote ci xam-xam dafa am ay coona yépp dafa am ay jafe-jafe benn bu ne ak jafe-jafe boppam moo tax ci woote ci yoonu yàlla bu sellalee tuyaaba yi muy am yàlla rek ko xam parce que coono yi muy jànkuwanteel moo bari yow dund gi ngay dund li nga gëm rek danga ciy jànkuwanteel ay coono bokkul ki nga xam ne daf ko dund ba pare di ci woote as-sabru ala al ada fihi kon bu kenn jàpp ni woote ñi woote nag bëri nañ waaye woote yi wuute na ki woote ci lislaam bu set di wax lu wér tegu ko ci benn intérêt tegu ko ci bëgg-bëggu kenn
ci bëgg-bëggu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko teg kooku fokk mu dund ay jafe-jafe parce que loolu ak woote ñoo ànd ndax ñi ko gën dañ fay jaaroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ciy gën ci misaal yàlla subhanahu wa taala daa di wax wal asr inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr yàlla subhanahu wa taala dafa giñ ci lan la giñ ci tàkkusaan yàlla ñi ko gëm ñëpp xam nañ ne ay waxam waaw la sant wa man asdaqu min allahi qiila wa man asdaqu min allahi xadiitha bu waxee nag bay giñ kon la muy wax gën naa amati solo yàlla nag lu ko neex giñ waaye doomu aadama ci leen rek la war a giñ mooy ci yàlla alxuraan sax kenn du ci giñ maa ngi giñ ci alxuraan maa ngi giñ ci yonent bi déedéet sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taxlifu bi aabaikum man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut kuy giñ na nga giñ ci yàlla wala nga noppi yàlla nag lu ko soob mu giñ bu ko neexee mu giñ ci guddi bu ko neexee mu giñ ci bëccëg bu ko neexee mu giñ ci garab bu ko neexee ci mu giñ ci montagne ci xeer wal jibaala arsaaha wan naaziaati garqa wal mursalaati urfa ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaye yàlla moom subhaanahu wa taala bu ñuy giñ ñun nit ci moom la ñuy giñ yàlla dafa giñ ci tàkkusaan lu mu giñ nee na inna al insaana la fi xusr nit mu ngi ci perte ñépp a ngi ci perte bu fekkoon aaya bi foofu la yem de bu yeboo ñu toogi yëngatu yi ñuy def ñu bàyyi ko ndax ñun ñëpp dañuy perte waaye yemul foofu de dafa am ñu pertul mais nag ñi ëpp dañoo perte ndax sawara day fees li koy firndeel bokk na ci mooy adduna yi tey boo doon xool lu baax ak lu bon lan moo ëpp lu bon moo ëpp mooy innal insaan la fi xusr mooy ñi ëpp ci nit ñi ñu ngi ci pertaange heure julli boo demee ci jàkka yi day wane ni innal insaan la fi xusr ñi ëpp dañoo perte ak bi yeneen bërëb yu baax yi bërëb yi nga xamante ni bërëb yu defukaay lu baax la soo fa demee da lay wan ni innal insaan la fi xusr bërëbu defukaay yu bon yi tamit koo gis na mbooloo mi di bëree da lay wan innal insaan la fi xusr mooy li ëpp ci nit ñi dañoo perte ndax ëllëg yawmal xiyaam ñi ëpp ci nit ñi sawara la ñuy dugg mooy tax sawara di fees yàlla nee na halim talati wa taqula hal min mazid innal insaan la fi xusr ñoom ñoo pertul yàlla nañ ci yàlla boole yàlla nee na illa alladina amanu ñu dul ñi nga xam ni gëm nañ ma man yàlla loo mënti ñàkk te gëm yàlla pertoo loo mënti am te gëmoo yàlla dangaa perte illa alladina amanu jullit bi li gën a riche ci lu muy am adduna ak alaaxira mooy gëm yàlla li gën a rëy lu nit di ñàkk adduna ak alaaxira mooy gëm yàlla yàlla jiitalul dara illa alladina amanu la wax ngëm la jiital loolu may wane ni ngëm moo mën a muccal nit ñàkk ngëm moo mën a diigal nit illa alladina amanu yow boo gëmee lu bari mën nga koo bañ a def waaye di nga texe soo gëmul nag loo mënti def doo texe parce que gëmoo illa alladina amanu gëm-gëm gu wér gëm yàlla kese gëm yàlla dong gëm yàlla képp bañ koo booleeg dara fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamun loolu la yàlla wax inna al insana la fi xusr illa alladina amanu ñi gëm ngëm nag dafa am lu muy wane ngëm dafa am lu muy wane inna al muhibba liman yuhibbu mutiicu bu bëggee nit da nga koy topp nee na defal ma nangam da nga ko koy defal qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni suñu bëggee yàlla bu ñu digalee dañuy def loolu may wane dañ koo bëgg ku ngëm yàlla ne ci yow nag lan moo koy feeñal mooy da ngay jëf-jëf ju baax képp koo xam ne da nga ni gëm nga yàlla te jëfoo jëf ju baax gëm gi du wér gëm gi du dëgg gëm gi newul ci yow ci sa làmmiñ la yam waaye gëm gu ne ci nit mu ne ci xolam wér ci moom péng xam nga lan moo koy wane jëf ja kenn ku ne mënuñu laa xool rek xam li nga bëgg a lekk tey mais yow xam nga ko parce que mu ngi ci sa biir
ngëm yàlla nag li koy feeñal xam nga lan la mooy jëf yu baax. ku la ëpp jëf yu baax rek gën laa gëm yàlla. donte nag léeg-léeg nga gis koo xam ne mu ngi jëf ñu jàpp ni lii jëf ju baax la fekk moom moo ko jàppee jëf ju baax mais du jëf ju baax. jëf moom balaa mu baax ngëm yàlla da koy lal. jëf balaa yàlla di ko nangu ngëm yàlla da koy lal. mais boo loo mënti def te gëmoo yàlla yàlla du ko nangu. yàlla nee na inna alladina kafaru wa maatu hum kuffaar falan yuqbala min ahadin mil'ul ardi dahaban wa iftadaa bi. loo mënti def te gëmoo yàlla yàlla soxlawul. yàlla nee na illa alladina amanu wa amilu salihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. ñuy jëf-jëf ju baax ba pare di dénkante muñ. yàlla moo ne woon wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamaraat wa bashiri sabirin. lu la mënti dal nga muñ ko. loo gis sa mbokkum jullit mu dal ko nga muñ loo ko. lu la mënti dal nga muñ ko te yàlla tax. lu sa mbokkum jullit dal ko nga muñ loo ko te yàlla tax. wa tawaasaw bis sabr waaye wa tawaasaw bil xaq. mbokk gis naa ngay def na ko su dul noonu de lii nga sol nii dafa araam. fi mu la dégg nga waxi démb déedéet waroo waxi noonu de fi mu la gis ngay dem démb foofu sa place de doxalin wi nga commencé doxalin nii loolu war sa nekkul sa doxalin de. wa tawaasaw bil xaq ñuy déggante dëgg di laayante biir ad diinu an nasiha. waaye gis sa mbokkum ci li mu def naka su dul noonu nga génn ba ca àll ba nan ko waaye yéen dégg ngeen mbokk mi waaye yéen gis ngeen mbokk mi waaye yéen dégg ngeen li mu wax. yow def nga loolu lislaam santul de la lislaam sant mooy nga dénk ko. mbokk maa ngi lay dénk de li ma ngi lay dénk nangam ak nangam ak nangam. wa tawaasaw bi sabr maa ngi lay dénk muñ. li la dal du yow dong la mës a dal de am na ñeneen ñu mësoon a dal muñ ko ndax yàlla moo ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaab. yàlla subhanahu wa taala moo ne yéen ñi nga xamante ni da ngeen a muñ dinaa leen fay koo xamante ni amul natt. kon ci tënk lii moo nekkoon dars usulu salaasa bu ñaareel bi. ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala nangul leen lépp lu ci wér di ndimbalal yàlla subhanahu wa taala la lépp lu ci dëng ci matadik doomu aadama ak gàtt xam-xam di ko jéggalu suñu boroom di leen ko jéggalu wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.